na amal mu ñëwee woon yaatal mbiru lislaam macha allah maam Cheikh Fall si la ñëw tamit yaatal mbiru Serigne Touba macha allah mu mel ne kon si Ahmadou Bamba bu ñu sukkandikoo say kàddu dafa nekk koo xamante ni jugul woon pour jàngal nit ñi seen diine kese mais de philosophie bu mu doon doxee dañ leen tàggat yóbbu leen si yàlla waaw yow Cheikh Fall lan moo si jëblu mu ne yàlla mi ma moom moo ne ma Bamba moo ma moom kuy dem xam kuy dem ba wax yàlla ñëwaat yàlla mi ma moom moo ne ma Bamba moo ma moom racine ko jox ko say pexe mu wëri ko nga jox ko say pexe maanaam yàlla mi ma moom waaw moo ne Bamba mooy ki la moom gaal di réew moo xam ne saa su nekk bëgg neen ñeneen di wax seen wàllu doxinu réew maanaam lu jëm si wàllu actualité bi ak diine ji ba tax Mahmoud TV indi leen émission bu bees tax ñu siy waxtaanee diine ak jamono muy daaray mag ñi ñu si àndal mooy Cheikh Ibrahima ñu gën ko menee si Cheikh Taysiir daaray mag ñi fii si Mahmoud TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni rek yàgg ngeen di seetaan seen bi di Mahmoud TV muy la chaîne d'éducation islamique tey nag ñu fas yéene amal émission bi nga xamante moom moo di émission daaray mag ñi ñu fi daan ànd saa su nekk Serigne Cheikh Taysiir ku nekk xam na ko muy Cheikh bi nga xamante ni yar jullit yàlla yi la fi nekkee di tàggat ay ndaw yoo xam ñu ngi yëngatu si wàllu yoonu murid muy lu am solo lool du ñàkk dinañ si gën a xool si biir émission bi sëñ bi dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokk Sénégal gi yëpp jiite si nuyu bi sëñ Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd na wér di nuyu suñu buntu sëñ Touba sëñ Cheikhouna Bousso mu sëñ Abdourahmane Bousso mu sëñ Massamba Kanni nuyu suñu famille nuyu waa Ahlu Taysiir kon nag sëñ bi ñu lay bàyyi nga amal say laaj. macha allah kon mbokk yi dégg ngeen nuyoo muy nuyoo bu am solo loolu Cheikh bi tey ku nekk xam na jamono bi xaw na yëngu tuuti muy màggal bi nga xam ne daanaka sëñ bi tedd bi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ki nga xamante ni moom moo sonnoon ngir yoon murid taxaw moo sonnoon ngir jullit yàlla yi am liberté pour mën a liggéey seen mbiru diine fii si Sénégal. waaw daa am ko fi daa am ñu fi ñëwoon. jógee France ñëw dana ñuy coloniser. dañuy teg ay coono ak ay naqar ak diñu bu naxal diñuy yeew diñuy jàpp ay jaam dëgg la bëri nañu fi jaar na xeex ko nag Ceerno Souleymane Baal ba si Amar Fuutiyu Taal ba si Tafsir Maba Jaxu Ba ba si Lat Joor ba si Alburi Njaay ba sa Muuyu Ture ñoom ñëpp xeex nañ seen wàll lu man waaye yàlla moom boo xeex jotee ak victoire jotee mooy seet ku ko soob mu jox ko. dëgg la waaye ku nekk bay na sa waa ci tool bi. ginnaaw yàlla dara tawul nag la benn jëmb ju dëkk Sénégal yaayam dëkk fi baayam dëkk fi. fii doomi Maam Anta Sali ak Soxna Jaara mu daal ne lii day dakk. dëgg la lii day dakk. day dakk waaw day dakk ci weeru safar. daal di lii moom fokk mu jóge fi noot gi ñuy tubaab yi noot jàpp na der bu weex moo gën der bu ñuul. fokk mu jóge Sénégal. dëgg la si la jóg nag gàddaay génn këram bàyyi ay soxnaam bàyyi ay doomam waaye aussi bàyyi ay taalibeem dëgg la daal di bind ab téere daal ne xarajtu yawma sabti saamini asar bi xidmatil muxtaari fii sahri safar xarajtu mooy génn naa yawma sabti saamini asar mais bu si fukkeel ba ak juróom ñett ci weeru safar génn dem fan waaw génn dem fan mu dem ngir lan ngir xeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow ma sabti saamata bi xidmatil ngir liggéeyal bi xidmatil muxtaar yi kin tànn ka fii sahri safar ci weeru safar gii loolu na sëñ bi Sëñ Tuubaa li ko may mooy daa yàgg bëgg a liggéeyee Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa daa yàgg bëgg asafala daa yàgg bëgg a liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu li ko may mooy pas-pas ak jom ak fulla ndax Sëñ Tuubaa ba mu juddoo rek moom xam na ne yàlla may na ko ay may waaye teewut dafa jaar rampari jaar fi wàllu yëpp jaar ba amaat beneen garab bokk ta garab bi judduwaale yokkul mi yoroon yokkul mi yoroon loolu ñaan yokk ca doole ñeex Sëñ Tuubaa noo def ndax ba mu juddoo rek mënoon na ne moom am na may yàlla rek daal di toog di doxal waaye teewut dafa mbapat jaar ci yoonu lislaam fi ñëpp jaar góor yàlla yëpp jaar mu jaar fa rampari ba àgg dayo doon àgg ndax Sëñ Tuubaa mooy wax naan ba mu jógee ci géej doon wax naan ëppoon na maa ñàkk a dem si géej gi ndax dem gi ma dem si géej gi si am garaatu Xaadimu Rasuul waaw Xaadimu Rasuul mooy jëriñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy tëj bu rëy waaw ndax avant même si géej gi moom amutoon garaatu Xaadimu Rasuul waaye ba mu dem si géej bi ñëw si la am garaatu Xaadimu Rasuul dëgg la moo tax Maam Cheikh Fall ku yéeme la waaw moom ku yéeme la si yoonu muy ndax dafa benn suuf dafa xaritoon tubaab bi lool xaritoo tubaab bi mu jaar tubaab bi sax am na tubaab boo xam ne da ka tuddee doom benn doom lu góor muy gouverneur tuddee ko Maam Cheikh Fall macha allah ñu laaj ko ne ko waa yow Ibrahima Fall yow lu tax nga xaritoo tubaab bi que tubaab bi ñoo jàpp sa waay yóbbu ko si géej gi ñun ak doom da ngeen di xale rek daane suñu Bàmba daa war dem si géej gi ñu ñun amuñu bato
amuñu gaal tubaab bi am na bato am gaal yóbbuñu suñu Bamba si géej gi ka dem si géej gi jëriñ mooy suñu njëriñ ñun dañoo wasan tubaab yi dëgg la xam nga dégg gaay googu moo gën a kawe wépp dégg gaay li ñuy dégg léegi nii fekk boobu mu ngi gisee wàllu baatin nga xam suñu tubaab amutoon noonu ndax bu amutoon doon bu amoon noonu dem ba ci géej bi ñëw ñaa ko looy waxte noonu maa yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadi yàlla irham jamian wala jërëjëf ñëpp waaw yaa hadiyan wadaha jërëma ñëpp dañoo xamul rek kon suñ tubaab amul noonu ndax daa xam ne yàlla moo tàggat tubaab bi ngir xëpp ko ci kawam ngir mu mën a am grade bi mu soxla suñu borom subhanahu wa taala moo suñ Musaa Ka naan moom yan ba attana yan ba dama wéy bi naan yan ba yenu xutb yi àllat daaya te attanuñ ko moo ko yen foofu aw gaaya macha allah man yan bi nga xam ne yéen kaa yen xutb yi àllat daaya te attanuñ ko suñu tubaab da kaa yen pare daw moom am naa yéen wàllu yu xutb yi wàllu yu yonent yi naa yéen ñuy góor ak gedd ak di décoration suñu tubaab da kaa yen moom foofu di daw moom waaw gaaya mu mel ni tey dañ maa yan benn saako 50 kilos may nag yi yox yox nag sëñ Cheikh tey si ñëw yan ko rek départ moom waaw la moom noonu la suñu tubaab noonu la mel góor yàlla yi ndeysaan moo tax suñu tubaab ba mu duggee xalwa ci Touba ci jumaay suñu Mbàkke Madina muy Daaru Xudoos fa la dugg xalwa dëgg la di ñaan boromam subhanahu wa taala ngir mu am yenn grade yi si dee ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koy feeñu muy deuxième fois ndax ñëkku na kaa feeñu no ko rabbi ashabi himmati wala turabbi darsi faqat yàlla sa njaboot gi ko bu ne si ak njàng kese dee si himba deuxième yoon bi boobu daa génn daan ne képp koo xam jàng rek fi ëndi mën ngaa dellu ñibbi waaye koo xam ne bëgg nga bañ nga bañ mën ngaa doo gaa yi xaar ñaar ku ne waxtaan sa xarit dëgg la ñu ne saa ma ne alxam fa naa dem rek ki ne man de saa yi kii si mi neex na naa toog sin daal waxaan lu see bokkoon sin daal Asin Njaay sin Adama Gueye ñun ñëpp seen bokkoon si Masamba Diop Sam si ancien yi ba si yàlla dox ba si yàgg sin Cheikh Fall ñëw gën a yaatal mbir yi comme Seydina Omar lu mu ñëwee woon yaatal mbiru l'islam macha allah maam Cheikh Fall si la ñëw tamit yaatal mbiru Sëriñ Tuubaa macha allah mu mel ne kon si Ahmadou Bamba bu ñu sukkandikoo say kàddu dafa nekk koo xamante ni jugul woon pour jàngal nit ñi seen diine kese mais de philosophie bu ñu doon doxee dañ leen tàggat yóbbu leen si yàlla waaw dégg nga Cheikh Fall mu dëkk wax ne sëriñ bii nekkul sëriñ bi jàngale nekkul kuy jàngale waaw sëriñ bii nekkul sëriñ bi jàngale ndax nee na ko damaa topp da xam naam Cheikh Fall dañuy wax Sëriñ Basiru si mu leen bàyyi Xaadim waaw mooy wax naan Cheikh Fall moo nettali ak njëbbaloo moom moo ko nettali boppam ak jébbaloo waaw ñëw ko yow Cheikh Fall loolu moo si jëbbaloo mi ne yàlla mi ma moom moo ne ma Bamba moo ma moom kuy dem xam kuy dem ba wax yàlla ñëwaate yàlla mi ma moom moo ne ma Bamba moo ma moom racine ko jox ko say pexe moom wëri ko nga jox ko say pexe maanaam yàlla mi ma moom waaw moo ne Bamba mooy ki la moom waaw mooy ki la moom demal nga jox ko say mbir jébbal ko say pexe jébbal ko say pexe léegi si la jóg nag daf yitte ngi gis Sëñ Tuubaa dëgg la daf yitte ngi gis Sëñ Tuubaa see nekk di ba Sëñ Tuubaa ba gis ku naan muttu fa Mombe Touré fa la mujj a liggéeyee mu fay liggéeyee ndax kooku dafa amoon doom yëpp doomu góor yëpp doomu wàlliw dëgg la doomu jigéen yëpp doomu wàlliw te bañ ko wax Sëñ Tuubaa dañ ka tegoon na ko ki ngay wër de ni nga koy xamee mooy doom yëpp dañu ay wàlliw dëgg la léegi mu gis muttu fa Mombe Touré gis Sëñ Tuubaa mais naa nekk ci kii ba keroog may gis kay ba keroog may gis kay waaw gis nga wax na Cheikh Fall comme ful la maanaam dañuy wax naan des fois nit par exemple ñëw na Kër Mbaye Fall dégg naa am na sëriñ bu fi nekk ñu ne Cheikh Taysir waaw nga dox ba gis ma dox ba dajeeg benn taalibeem waaw wala kenn koo xamante ni da ko roy ba xaw ko njuru waaw nga nekkaat ci ba keroog gis Cheikh Taysir kon gisaguma sëñ Cheikh Taysir naa jàpp si kii ba gis ba keroog ma gis kee Cheikh Fall loolu wax naa nekk ci kii ba keroog may gis kee mi liggéey sëriñam boobu benn suuf mi xadd néegam xadd loolu su bokk Saalum Saalum ñoo ko xam naa ko bu baax ak baawa yeeg kajoor yeeg njàmbur yi mais xadd néegu ñax mi yëg si kaw de xadd néegu ñax bi si la gis suñu Adama Gueye daane a doom kenn bu nekkoon jigéen la ma ne war na loo ba si mën ci juróom-ñeenti weeram bu nekkoon jigéen la ma ne war na loo waaw mën ci juróom-ñeenti weeram mooy fees na del ak leer am ku fees teb la waaw maanaam ku ñuy wax ma am leer bi brillé waaw leer bi muy feeñ ci kanam bi mu ne cëpp daw dab ko wàcc waaw da cëpp daw dab ko ndeysaan moom day dab ko daane ko a ndongali asalaamaaleykum mu ne ko aleyka salaam mu ne ko ndongali foo jógee ak foo jëm mu ne ko man lay ku naan Cheikh Bamba moo ma yónni si dëkk bi soriwul dara mu ne ko ndax mën naa gis ki la yónni mu ne ko ah waaw xanaa dama demee wàññeeku mu ne ko ndax mën naa laa xaar mu ne ko waaw mën naa laa xaar Cheikh Fall kii foofu sukk toog di ko xaar kon Cheikh Ahmadou Bamba jaraloon na ko jaral na ko lu nekk maam xol bi gis na ko ba mu sukkee foofu Cheikh Adama Gueye dane ko il faut nga dem fee wàññeeku waat mu ne kon demal mu wàññeeku demal baa nga wàññeeku fekk ma tàggu sëriñ bi ma nekkal macha allah ba mu dëkkee sëriñ bi mu nekkal xam nga ko wax dane ko man la yàlla woo ci gis naa feneen fu mën a amee yàlla ndeysaan
sëñ bi daan ne ko man de ku mos ñëw si man balaa nga fiy jóge da ngay feet dell yàlla ndax foofu jóge si man moo leen feneen am fi yàlla macha allah ne ko yaa xëy gis ma ne ko waaw mu xëy na ma damay dem ñaanal ma dafa kooku mu fulla la ñaanal ma mu ne ko taal loxo ma ne ko foog nga jëm yàlla na fa yu yàlla jëm boo mag di mu sax jëpp noonu la ñaanalee Cheikh ne nekk moom ñaan gi ismillah ahsam la ndeysaan nekk na fu ma jëm yu yàlla yëpp lay daje Sëñ Bamba si Amadou Bamba waaw si Sëñ Adama Gueye ba ñëw ko mu ànd na Sëñ Adama Gueye ngir fekk Sëñ Bamba nag yàlla mi ko wax moo ko moom raas ko jox ko pexe mooy raas léegi mu waay gis Sëñ Bamba ngir boo ko jox pexem Cheikh Fall ba mu ànd Sëñ Adama Gueye dafa tàmmi wane ak taalibe moom nangu jël Sëñ Adama Gueye topp ci ginnaaw rek am na xista yu bëri yu nettal nag am ñaa wér na am ñaa wérul yi si kaw garab gi daanoog na addee kama jëm gisuguma kaak def yooyu ba ni duggee Mbàkke si la takk laxasaa bi si mbi dalli si maxna mi ko loolu ñoom xamuñu ko ñu Sëñ Adama Gueye si la raam dugg Sëñ Tuubaa nee na ak doom ndënd yi ngeen bàkk nii dama ko malaaka yi joxe bokkut de dama ko malaaka yi joxe mais Cheikh Fall ne ba muy dugg Mbàkke da dégg malaaka yi mu xarra boo ngi dëgg naan dugg texe mi ne nekk fi ma jëm kat mooy dugg texe ko góor la goo xam ne maanaam dafa préparé ndaw ñi préparé mag ñi maanaam nekkoon koo xam ne moo tax nga xam ne Cheikh Fall ku yéeme la daana wax naan a doom sabar képp ku koy déglu ka sa xel demu ci yàlla doom ba gàtt nga xel sabar ku koy déglu sabar ndënd nii koy déglu ka sa xel demu ci yàlla gàtt nga xel ñoo ko Fall lu mu demee noonu mi ne der bi nga kii sa ndënd li foo ko jëlee ñoo ko si bàyyi ma bu dee ngay rey fees ko weer ko ba mu wow mi ne bant bi ngay tëgg foo ko jëlee mi ne garab gu dee ñaar yu dee mi ne bant bi mi ne kii bi nga koy ëwee ñoo ko jëlee mi ne ñoo ko si garab gu dee ba tey ñu ku koy tëgg day dee mi ne ñeenti dee te seeti dee ka yow xalaatoo dee yow doo xamoo xel ba pare bant bi ñu koy tëggee dafa dee mi ne ñeenti dee doo taxee te seeti dee ka kii koy tëgg day dee yow xalaatoo dee yow da sa xel baaxut waaw maanaam muy ndënd bi der bi galañ bi mooy li ñuy tëggee ñu koy tuddee galañ ak der bi ñu ko ràbbee noonu pour mu dëgër ñeent yëpp dañaa dee yow yaa lañ juróomeel tax da ngay dee léegi maam Cheikh Fall si la dem Sëñ Tuubaa daay jébbalu noo ko dama topp tànk yàlla ba mu dugg sa jëmm ji boo ma ko wanee ma jàll Sëñ Tuubaa na ko ndongole fii lislaam fi nekk julli woo nant asaka aj màkk mais que loolu du ma taxoon jot mu as ci yow ndax bàyyi naa fu ma jógee Cheikh Fall ba tey fu lam yaay noonu bàyyi naa fu ma jógee mu ne ko ndongole kon lan moo si tànk mu ne ko jëmm ji may seet ku ko ñaqal sa yaram alam safara ku ko ñaqal texe moo di ñaq si yoonu muy ku ko ñaqal texe kon loolu la ko malaaka yi doon junj naan ko dugg texe waaw ndeysaan Sëñ Tuubaa di diggante moom ba wax dinaa sàppi Cheikh Fall na la bëri Cheikh Fall na ko man ki may seet moo ko fekkoon àdduna damay laajte bàmmeel man wan ma ko bàmmeel boobu si la liggéey yàlla ba mu ngërëma yàlla comme Cheikh Ibrahima Fall nekkoon koo xam ne bu ñu sukkandiku si kàddu nekkoon na koo xam ne ku bëggoon yàlla la waaye xemmeem ku waliyu yàlla la waaw ndax si la ko Sëñ Tuubaa loolu daka dikk àll wax ni ko Cheikh Fall wax dana ñokk jóg taxaw daana ko daa jël baaraam joxe dina ko man Ahmadou Mbacke mais dama fi ñëw àdduna fekk Muhammadu Rasulullahi ka moom laa roy waaw asamaan si ko doon tiim leer na moo ko doon tiim ak suuf si noonu dox si lay sukkandiku ba am ngërëma ndeysaan kon ñun ñaar ñëpp ñoo wàqante ka kenn ku nekk lan wàqante ma def na ko ku nekk def na ko kon loolu mooy jëbal Cheikh Fall ma ak si waa si Sëñ Tuubaa li tax mu génn ngir dem ci tukki bi doon naa ko junñul sama duggee Mbàkke ba mu duggee Daaru Xudoos sa Tuubaa dugg xalwa si jumaay seen Mbàkke Madina googu ba mu duggee xalwa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ko mi deuxième fois ba mu ko feeñoo gis ma ànd saxaaba yi ndeysaan léegi nag loolu frappé ko mu neex ko lool bëgg mu di ànd sa Yonent bi tout le temps ndeysaan mu wax Yonent bi ne ko ñii ànd yow damaa bëgg di ànd ak ñoom di ànd ak yow comme ñuy ànd ak yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu de faat na ndax loolu xale koy maye xale Badar waaw moo ko maye ko loolu jàll na ndax ñii la yàlla wax la xad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta sajrata ñii la yàlla gërëm kon loolu faat na léegi ginnaaw bi ba Sëñ Tuubaa nee ba tey quoi yaakaar na loolu day jeex si la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko des na ko jaay de waaw mais ko ndax sañ na maa xam njëg gi ndax mën naa xam njëg waaw ndax sañ na maa xam njëg mu ne ko waaw mu ne ko doo dox di wicca say loxo doo dox di gestu doo wakkatu que lépp lu mu teg ab yonte ne la ko teg que boo onk ne rek dinañ tekk sa grâce si grâce nit yàlla yi yóbbu la safara Sëñ Tuubaa ne teg ma ko nangu naa ko waaw teg ma ko nangu naa ko si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko nag
am na sa benn nijaay boo xam ne dafa jege suñu borom lool ka fay muy dund natt bi moo tegu sa kaw ndax day yërëm ba ñaan yàlla ka lu mu ñaan yàlla yàlla def ko mais kala mee ko suñu musoo bi waaw suñu musoo ak soxna Jaar ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi nijaay Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa si la ñaan yàlla ngir suñu musoo wàcc àdduna kon si gàttal balaa maa ngi juum sax si dagg bi kon si Ahmadou Bamba dafa juddoo si famille waliyu ñëwaat dooni waliyu waaw ndax nit koo gis mu baax boo toppee trace am rek am na fu mu doonee baax waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne ngiru xoolee si mbokk ngiru xoolee si ngiru noobal la te yàgg baax leen yàgg baax waaw doo si xabaar naa yàgg baax xam na si xabaar moom mooy indi mooy yi nekk yoo xam ne boo topp olof gi rek day yóbbuwaat feneen fu gën a gën a foofu maanaam da lay jàngal lu bëri waaw yàgg baax mooy ngiru xoolee sin Sëriñ Tuubaa tamit yàgg baax mooy ngiru Mbàkke ak Mbuso waaw ñëpp xam ne baax na Mbuso moom ku topp maa mooy jóge si Fatima waaw Fatima ta bintu Rasulillahi fa la seen askan jógee waaw Mbàkke tamit wala nga sa moom Mbuso daanaka benn la moo tax Sëriñ Tuubaa na dégg si Musaa di wax naan di wax di tagg Sëriñ Fallu naan ko doom naan yaa jaaje baay ja baay jaaje nday ja moo nampi yaa ni ñaayi meeru ngox mais yaay ji moo ji baay ji baay ji moo ji yaay ji mbaa xam nga ne seex bi tey di ma jooyloo xam nga lu tax taalif Fallu dafa nekk lu ma mën a neex ndeysaan moo tax di nga ko bamtuwaat waaw si Musaa di wax si Sëriñ Fallu na ko Fallu de baay ji moo ji nday ja nday ji moo ji baay ja waaw bëgg naa di ko jàngaay nag waaw baay ja moo di nday ja nday ji moo ji baay ja nday ji moo di baay ja moo namp ñaari meewi ngox waaw soxna Awa Buso mooy yaayam waaye Sëriñ Tuubaa mooy baayam te soxna Awa Buso doomu yaay Sëriñ Tuubaa la que Sëriñ Tuubaa tamit doomu bàjju soxna Awa Buso la kon baaji mën naa doon ndeyam waaye ndey mën naa doon baayam dëgg la moo tax baajaaji ndey ndey jaaji baaji moo namp yaari meewi ngox moo tax Sëriñ Fallu daan jékki-jékki rek fëgg dënn bi moom ku si dugg na daañu saala Sëriñ Fallu ndax moom waxtaan daa neex waaw daan jékki fëgg waaw mais di nga fi ñëw nag waaw daan jékki fëgg dënn daan ne maay Sénégal waaw di jarbaat Alaaji Maalik doomu Sëriñ Tuubaa xanaa maay Sénégal kon kay mooy Sénégal waaw loolu daan wax naan maay jarbaat Alaaji Maalik di doomu Sëriñ Tuubaa xanaa maay Sénégal mooy Sénégal kay waaw kon Sëriñ Tuubaa loolu tax bam naan loolu yàlla suñu borom may ko mu yenu yan ba yan ba aw sa tànk yi wëy yan ba bay aw sa tànk yi wëy si leen ko convoqué Ndar ba muy génn gu doy waaw ndax ku ne xam ne njaboot nu mu neexee ci xol dëgg la ay xale yoo xam ne ay 7 ans 8 ans 10 ans ku si gën a am doole daanaka ay fukki at lay am yooyu si Modou Moustapha mu génn gëstu maam Cerno boobu atam bëreegul sax moom ndaw la waaye pas-pas bi ak jom bi moo tax kenn du xam ne ndaw la si la gëstu maam Cerno ko maam Cerno maa ngi lay dénk njaboot gi maa ngi dem maa ngi ñëw daa jël loxo mu sell boobu teg ko si bopp Sëriñ Fallu daa koy ñaanal te si loxo boobu Sëriñ Modou Moustapha daa koy ñaanal te si loxo bopp Sëriñ Baara daa koy ñaanal daa ne ko Cerno njaboot gi buñ xiif buñ rafle daa ne ko bis ñëwatee bu ñëwatee na ngeen ma sant la yàlla bis ba muy dem de bis bu mu dikk si de bis ba muy dem di takkaay de muy dem tesee noonu kon moom bañ koy teg nattu lay war lay sant moom kon gars yi wax ne ba mu demee ba ñëw la dañuy juum déedéet loolu Daaru Salaam la moom yàgg Daaru Salaam bokkul waaw ba mu jógee sa géej ga la dem Daaru Salaam ñu màggal ko fa la maam Cheikh Anta rayoo ko ba fu tër ni naka ray maam Cheikh Anta boy ko daa ray daa kontaan jël xar yeeg lépp la ray ba tër nit naka ray ni daa ne suñu Bàmba jaar na ma ko dama fekkoon nekku Dakar na ma ray ko ngir Sëriñ Tuubaa loolu mooy bis ñëw ma waaw bis may dem la wax ne na nga ma sant lay borom moom sant na ku la ci woo dëgg yàlla daa bëgg nga doolee ko dëgg la sant moom ñëpp dañu ko Sëriñ Tuubaa sax ñu ne waa sant ndax saytaane xanaa xuma leen dong la wax suñu la wax yàlla de leen kese la wax yàlla dinaa fexe dox nit ñi ak sant loolu nga waxoon yàlla de kon am na benn mbokk bu ma teewlu benn taaliba mu naan saytaane jour bi muy gën a mer mooy jour Màggal Tuubaa waaw na sant la bañ saytaan li gën a bon xolam mooy ki sant kon lu ma waral yàlla naa ñu fi alquran la in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la sadid dégg nga wax la in sakartum ku sant la azidannakum ma doole la ndeysaan waaye nag wala in kafartum ku ma weddi la nga sabal alim kon dinaa la mbugal bu taw ma ñëw fa ku weddi sant bi waaw ma mbugal la ñaa équipe ñooy football adduna muy ban ima sakara ima kafara da ngay wedd wala nga sant kese dëgg la da ngay bokk si équipe ñuy wedd baa nga bokk équipe ñuy sant kese kon Cheikh Ahmadou Bamba dañaa woo ngir ñu bokk si équipe bi sant waaw mooy ala inna hizballahi kon naka la jullit yàlla di toogee naan Màggal Tuuba nekkul sant yàlla Màggal Tuuba bidaa la maanaam ñoo xamante ni man mënu ma comprendre
biddaa de xanaa sant moo xam ne ku biddaa dëgg yàlla. waaw tax seytaane laxasaay yi. wak caayam. wak caayam. ak njabootam ak daal di ngem moom jël matuwaay yu am yëpp. samp ko si goxi suuf yi. naan ne fii kenn du sante. loolu yaakaar naa nekkul biddaa. ku taxaw jàmbaw seytaan na dinaa sant. ndax yàlla ne yéen amu leen noonu xam nga ñun Sénégal ñun Sénégal boobu waaye ñun adduna bi. ñun ñoo sob di noonante suñu biir waaye ñun kenn doon sa noonu moom. ndax yàlla jox ñu suñu noonu. inna seytaane lakum aduwwun mubiin. am ngeen benn noonu kese muy seytaane kese mooy seen noonu. keneen koo bàyyi di ko noonu ku seytaane yow da nga yàq sa noonu. ñun benn noonu lay am muy seytaane. damay baaxoo wax nag Sénégal dañ kaa jàppee Sénégal dañoo jàppee l'islam am ngoto boo xam dañ kaa xaajoo. mooy mel ni kii rek ni ñu ko waxee pizza. waaw xam nga pizza day am ay dagg. ay genre cadeau anniversaire yooyu. waaw xam nga pizza day am ay dagg. waaw léegi mooy mel ni pizza bi nga jël dagg ma jël sama dagg naa maa la gën a neex le ndax bi ma jël moo baax bi ma jël. kon Sénégal noonu lañ bëgg def diine ji. waaw que ëllëg lépp pizza la. ndeysaan dëgg la. lépp ci pizza bi jógee rek. tijaan beeg xaadir beeg ñeseen beeg. ñëpp lan la l'islam moo tax mag ñi dañoo utee loolu léegi ak sëriñ léegi ndax mag ñi li ñu bëgg mooy nit ki na jub rek. na jub fu mu jubee baax na. loolu di ko Sëriñ Tuubaa mu leer na yow mi Alaaji Maalik nga ma jubee da ngay yebal si Alaaji Maalik rek Alaaji Maalik leen moo jubee Alaaji Maalik day yebal Sëriñ Tuubaa. ndeysaan da ngay jëkki benn sëriñ jàng fa téere ba téere ba jeex ma yebal beneen téere sëriñ ndax da nga foog nga jàng téere sànga moo gën a miin xoolal googu dañ ci kañaan ak léegi xëccoo taalibe yi xëccoo mbooloo yeeg iñaanante ba beneen te ba yàlla ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Sëriñ Tuubaa nag loolu la woote waxtasimu bi hablillahi jamii'an ndax Tuubaa ba fa àggee nga fekk chrétien bu takk kuraar da nga ko fekk nga fekk fa kan tubaab bu xonk tuy dëgg la son njaxas takku la ko saayam ak rafet am na benn suuf benn waaye boo xam ne dama net lu ba xawama ba si mut laa faatoo dañ la boo xam ne daa mu dëgg tubaab bi waaw tubaab bi ne ko yow looy def nii dama gën a bëgg sëñ bi yow kon maanaam ñi ko doon fexeel waaw dem ne ba seen njaboot sax mujj di ko gën a bëgg xam ne am na waa joo xam ne day wax lu nekk histoire bi xam naa xoolal na ni waaye noonu la dëgg benn tubaab mais Sëriñ Tuubaa dañoo dimbali tubaab bi ma wax la ne Sëriñ Tuubaa dañoo dimbali ñoo ko nax lan moom tubaab bi waaw mais ñoo ko nax lan mais Sëriñ Tuubaa dimbali gi ñuy dimbali mooy xës yi ñu bind wàcce ko si géej gi géej yooyu jën yi ñoo ko lekk ñu lekk jën yooyu ñu moo tax ñu doon muy ñun tey ñëwaatee si mais Sëriñ Tuubaa dañoo dimbali ndax Sëriñ Tuubaa xës yi ñu bind bàyyi ko sa géej gi jën yi lekk gi xës da yooyu jën yooyu moom lañ lekk ñun tubaab bi moo tax ñu doon muy tey kon kay lekk nañ xës da waaw kon nag Sëriñ Tuubaa dimbali na ñëpp li mu wax simaamul wala assi la dallaahi fi yadi loolu Sëriñ Tuubaa rek moo ñëwee tax a wax ko lu mbindeef yëpp yàlla teg na ko sama loxo lu mbindeef yëpp la dallaahi fi yadi lu mbindeef yëpp yàlla teg na ko liman ayaati sayyara ridan mudim busari xat qaada xayrul mursalin moom day koo xam ne kenn xamu ko ndax yàlla bind na mbindeef yoo xam ne kenn du leen xam ci àdduna waaw wa yaqluqu maa laa ta'lamuun am na wax yàlla dañuy bind ñoo xam ne kenn xamul leen Sëriñ Tuubaa nag damaa jàpp daa bokk si ñooñu ndax nit koo xam ne juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ak juróom-ñaari fan nga nekk ñoo xam ne doo wax ak ñoom doo lekk si ñuy lekk doo naan si ñuy naan te doo wax foo demee yóbbu ak doo wax kañ ay ñibbi fan la woon lekkee mooy yëm ñëpp am na benn weeru koor boo xam ne weeru koor doy wax Sëriñ Tuubaa woo ba ngoon amul ndogee mu dem jël xobu garab dagg ko yëy ko muucu ko caf ko googu doogee weeru koor kon daan na toll foo xam ne Dakar gii rek dañ na fi loo xam ne képp kuy góor yàlla boo nekkee Dakar rek xatu ko dayee yow waroo noppalu ndax ba fii ñëw ñu jógee Ndar ñu koy indi Dakar gi yàlla ak koor la fi indaale kon mën nañu wax daal Cheikh Ahmadou Bamba diggante Ndar ak Ndakaaru ay mbir yu mu fi daj ku ko gëstuwaam ñu ngi koy Ndar ak Dakar ko Gabon maa yomb ak limbal wëri mais fee dafa kaw niveau mais diggante Ndar ak Ndakaaru waaye Dakar moom dafa yéeme ndax Dakar dafa indaale koor toog ba ngoon ba takku sax mu war a dog di xaar dog bu jékki-jékki naq na ko néeg bee nga war a doge sa koor nekk na néeg bi ñu ngi ay sibrit xam nga sibrit mooy ay neefere xar ak neefere nag ak yu nekk ñu ngi ko def daf ko ba mu fees dell samp ay ràbb keroog Sëriñ Tuubaa ba mu duggee tànk bi njëkk a dëgg ràbb moo ko dem ba mu génn si biti néeg bañ xat-xat boo xam ne yéegi na dayo keroog muy taxaw julli fa ñaari rakk
naafila baqara ak al imran ci rab yi ci rab bi keroog boobu soxna Jaara fekk na ko fa yaayam ndax yaay dafa jege doom fekk na ko fa moom ko fekkee mu ne ko yow sama doom de dama bëgg ëllëg yow ma xiyaam bu góor yàlla yëpp taxawee sama doom ñu am gàkk waaw gàkk bañ am taas mu ne ko sama ndey na nga dala sa xel dellu àddina nga jógee di fonk ndeyam néeg boobu dañ kaa tëj néeg bu ñu ko tëj dañ kaa boole buntu bi na xaju ci néeg bi xam suñu tool nag tuuti saaxi rek kon néeg bu tuuti na ba dégg daya dañ kaa boole buntu bi tëj ko ci biir néeg bi ak kooram googu foofu lañ ko génnee am na moom ngi dem si géej gi Sëñ Tuubaa ne ba mu jël si géej gi du ñu wut si géej gi ngi karaama ndax doom ji naan Sëñ Basiru moo ko laajoon na ko na dafa jël si géej gi mu ne ko Basiru loolu jël di laaj ndax ba ma koy def ma ko woon ngir karaama dama ko woon def ngir bañ a fàtt wax suñu borom bi léegi moom du ma sàbbi si géej gi damay taxaw comme li waxoon ne Cheikh Ahmadou Bamba dane woon du ma tooñ jaam du ma tooñ borom dane du ma tooñ sama borom du ma tooñ sama morom ka du ma tooñ ma jéggal la jiwaat si du ma tooñ sama borom ka du ma tooñ sama morom ka ku ma tooñ ma jéggal la ndeysaan moom ñu ko tooñ ñëpp jéggal na leen ka mosu tooñ kenn ndeysaan ka mosu tooñ boromam ray maag seet na Sëñ Tuubaa seet boo xam ne ñëpp nañ sa bàyyi xel muy lan mu ne fii ci Sénégal waaye fii ci àdduna benn mbindeef dong laa xam ne musta def lu ko astaxfirullah di fekkee musta def lu ko astaxfirullah di fekkee maanaam musu tooñ yàlla musta tooñ yàlla loo xam def na ko ba ne jéggu na astaxfirullah muy kan na Sëñ Tuubaa musta def lu ko astaxfirullah fekkee Sëñ Tuubaa moom nag day ko doy waar kooku moom woo cant gi nag cant mbégte la ndax mbégte gi dafa tàmbalee ginaar ba ci gileem ñaari keef yi ganaar ba ci gileem ñaari keef yi mais ñaari keef yi li si diggante bi yëpp lu ci waay def nee naa la ko di suñu borom la ko fay Alxuraan moo ne même bu ma indee benn nenu ginaar sax ñu baxal ko boole ko ci ceeb bi ci keef la bokk kàgg gi la bokk ginaar gi la bokk di ci ginaar gi la bokk ginaar gi la bokk bu dee ceeb bi la lépp ci la bokk ci la bokk benn lépp la Sëñ Tuubaa dafa mel ni ñun dañoo waroon a coono mu ñëw ne kaa leen noppalu kaa leen xéwlu kaa leen noppalu waaw kaa leen noppalu xéwlu xam ne koo xam ne ba muy dem du ko neex ànd na si Rafal ba ma ànd si mu numbe xabat ba ma ànd na si Anta dëgg la ba ma ànd maam Cerno que ñun ay ponk leen woon ndeysaan maam Cerno bi daal ba muy dem biloom ndar tubaab yi ma tiit ndax ne kii kan la ñëw kii rakk jee mag jigi na leen rek na fa ne kii maam fa ne kii ma moo tax si Moussa Ka naan Cerno dem ndar dunoo fa tàngoo bu tar nunoo gaynde gu ngar kenn dem ndar Cerno moo dem ndar Cerno moo dem ndar waaw tàngoo bu tar di nunoo gaynde gu ngar maam Cerno dem ndar waaw tàngoor bu tar waaw ba njuroo gaynde gu ngar xam nga gaynde gu ngar boobu ànd ak jàmmam ci yàlla ba tubaab naan kii kan la ñëw kii rakki Bàmba la mais mag ñi ñëw nan lay mel kon tubaab bi tiit xam nga Sëñ Tuubaa kon du ko neex ànd ak kenn ba ànd ak Seex Faasa du ko neex ànd ak Seex Faasa waaye ànd ak kenn toog leen xaar ma dem nga ñëw toog leen xaar ma dem ka ñëw waaw ndeysaan mooy mel ni ñun ñëpp xam ne ñëpp ñu xëy suba nga xam ne exemple bu gën a yomb rek ñu xëy suba ñun ñëpp dañuy toog ci kër gi nii pourtant kër gi bari na jigéen de dëgg la benn jigéen donc mooy jël benn jigéen kese mooy jël show bi dem marché nee na nijaay toogal ma dem marché te ñëw nijaay waa kër gi waa kër gi toog leen ma dem marché ka ñëw waage moom kese mooy dox naaj bi moom kese moo jënd jumbo moo jënd kaani moo jënd soble moo jënd lépp moo ko jënd après ñëwaat dugg si waañ bi bu dikkee mooy simmee ko yooyu ñu solo soit yeneen yëre duggaat si waañ bi bu duggaat si waañ bi mooy taala gaz bi wala matt mi tàngoor bi di ko saxaar di ko dugg du kenn du si xam dara muy xolli soble xolli lépp ba mu daj waas jën léeg-léeg mu dagg léeg-léeg mu dagg loxo yi léeg-léeg mu lakk dëgg la léeg-léeg mu lakk def lépp ba mu mat bu noppee dañoo teg ceeb bi bool bi dañoo teg ceeb bi lan la ci am waa kër bi am mooy bisimilah kaa lañu añ ku soxla kudd yaa ngi nii ku soxlawul kudd raxasul lekk kaa lañu añ léegi bi ñëw ñëpp dañuy sukk añ dëgg la ñu sukk añ ñii yëg na ne neex na yëg na neex na neexul Sëñ Tuubaa noonu def Sëñ Tuubaa noonu li gën a gaaw def moom daa raw jigéen gi mu daa ñëw seexal ñu waaw daa ñëw tubb duñu seexal ñu waaw tubb duñu seexal suñu gémmiñ ñuy lekk maanaam buggul benn mbindeef buy sool Sëñ Tuubaa amul kenn kum sonati lenn xam nga Sëñ Tuubaa kon ñu xamul ñoo sonal seen bopp Sëñ Tuubaa xubbu samaan la xubbu samaan xubbu samaan la comme ni
Abdourahman Omar ibn Abdul Aziz ma doon xutbu samaan ak imaam Xasaali ak imaam Saafiix ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ñoo Sëñ Tuubaa ñoo doon xutbu samaan boo ñëwee moom daa wax leen naa ñëw dëgg yàlla Sëñ Tuubaa moo présenté boppam lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu qaraa wa inni ahmadu dama ñëw ngir yeesa sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne nit ku ñëw dañuy présenté wu Yonent sallallahu présenté wu na ma Yonent sallallahu mu dikkee daa présenté wu daan ne yéen waa Màkka yàlla ma yónni Moussa présenté wu na mu ne Firawna ani yatam ba ak loxoom boobu na yàlla moom yónni si yow Ibrahima présenté wu na bañ ko dugg si safara gi xool yaa na ko ba dafa sangala Ibrahima Yunusa présenté ba jën ban na ko Idrissa présenté woon na yonent yàlla Iisa présenté si liir moom ci la liir waaw moom moo njëkk a présenté moom inni Abdullah moom moo njëkk a présenté ndax tuuma gi lañ ba mu ne aw liir ci liir gi la toog daane man yàlla ma yónni ci liiram ñëpp nu leen présenté suñu tubaab nu la présenté wu mi ne man xaddimu rasulillahi la xaddimu rasulillahi liggéeykat yonent bi waaw liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba téeram yëpp ba demee tos si xalaat yaqulu man laysa yasalu yahmadu maaliku habdu xaddimu ahmadu waaw léegi yaqulu mu ngi wax kan mooy wax laysa yasalu musa deñ waaw maa alhamdu sant maaliku ko boromam mu ne moom alhamdu man ab jaam rek laa waaw alxadim bi liggéey ahmad mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam jaam bi liggéey yonent sallallahu alayhi wa sallam rek laa maa musuma deñ di sant sama borom waaw di sant yàlla waaw waaye itam di liggéey ndawal ñu mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu bëri ëpp Sëñ Tuubaa ndax dañuy dégg ñaan yoonu murit amul tawxiid yoonu murit fonk ñu tasawuf fonk ñu sunna nangam Sëñ Tuubaa li mu bind si sunna li mu bind si tawxiid kenn bindu ko si tawxiid dëgg la ndax li mu tawxiid daa yomb rek wax ba xaddi maa loo bidaaya wasu baqaay maa loo nihaaya wasu xilaal bari maha wasu xilaal rasi jamaa waaxidu ma indi saani wala sa jël naa sama saani xam nga kooku moom tawxiid bu doon sëkk nga dikk si ndaw ñu mel ne yaa ya si gar la tataqilo xanin huda wa bi huda mustaqilo fastaqilo bi histu tilaawa watte ma da saqawan wala si nga sa xaabi rabbi ila huda xaayda fa kullu man baada waxta siqari ila huda waxta kibri fa kullu man baada waxta kibri ila huda waxta kibri man tadala kali si xat fata mais la wax wala fata Cheikh bi ne ñëw foofu la may daanu mu yàqu iqbali ila ilahi fahsabil kamal xam nga Sëñ Tuubaa wax na ñëpp kon Sëñ Tuubaa daa wax na ñëpp day ba dem téere bi naan wa kunu hansa nas bi saxaadu sibiyaani mi ne téere bi texeeg ndaw ñi la ndax ndaw jëkkër bi déedéet wasi bi ak borom béjaawi mooy ban te sawudi saxa waaw mi wasi bi ak borom béjaawi waaw ñu kalkam bi wasu baani ak waxambaane ñi ñangalu nan la waxtaanee waxambaane foofu wasu baani ak waxambaane wa niswaay ak jigéen ñi comme moom ndaw ñi jigéen ñi ak mag ñi bàyyiwu kenn te ndaw ñi buñ ko waxee jigéen ak góor yi dugg ñëppay dugg nga demaat jigéen ñi kon foofu junñi jigéen yu mag yi mooy ba pare mag ñi jeeg ñi xam nga yow sëñ bi Sénégal ngay dégg loolu yëpp muy lan da ngay gis koy waxtaane alxuraan ba si ak benn mag Sénégal de xam ne daa topp nasaraan bi ba xamatu fu muy teg tànkam dëgg la da ngay jékki-jékki maan la Fatiha mooy bisimilahi rahmaani rahim ñu naan la bunt bi ndax mooy néeg bi waaw xam nga Sénégal moom dañoo sàgg baa ngi gis maire boo xam ne am na ay doo ba mën a puus nan lañ sangoo farata loolu Sénégal nga gis dina la passé ak réew moo xam ne am na Sëñ Tuubaa am El Hadj Malick am El Hadj Abdoulaye Niass am Tafsir Maba Diakhou Ba te réew moom yow nga juddoo fa yaroo fa màgg ne màgg ba am ay doom ba bàyyi am doom nan lañ sangoo farata tax ngi mënu ko weesu mënu kaa passé ndax Sëñ Tuubaa day lépp benn lépp si benn si taw si xaar si li ab lépp loolu si xaar waaw mais benn waaye day nii muy kam fekk gaa yi julli fekk gaa yi di julli waaw ma si gaa yi lexaam moo ko lexaam gaa yi kàbb kàbb sukk gaa yi kàbb taxawaay bu jekk wukku bu jekk sujju bu jekk siggi bu jekk toog bu jekk gaa yi taay yaay sëlma ba mu noppee xatsu ilaaj laaj ko ginnaaw ba noppee ñu laa koy laaj waaw na ko am mën dóoba aw farida wala aw sunna li nga sunna la wala farata ñu ne man de xaw ma dara mu mel tey ma ñu ñëw ne yaxi foo naase kama yaxi foo naa damaa gis ñuy jëf lay jëf comme mu mel tey ku mel ne soxna tee mu togg añ ba pare
ma ñëw toog añ ba pare ñu laaj ma lan nga doon lekk lan nga doon def ñi mën a xamama ko xaw ma dara liñ togg nga ma ne damaa ñëw fekk nit ñi di lekk rek may lekk waaw loolu da am différence tout sax ndax lekk la waaw ndax boo yëgee lekk moom bu safee si yow daga rek neex na baax na mu nga lekk waaw waaw waaye li julli ne doo koy def dangaa war a xam farata yi xam sunna yi que gàtt la nga dëkk Sénégal juddoo fi yaroo fi kon boo dem fekk fa sëñ daara oustaz njiit yi nekk fi jiit yi nekk fi nga di wax màgg fi tolleen aasi ka munoo xamuñ sanga farata rawatina daayira yi ndax dañuy joxe ay dartu ngoon waaw moo tax màggal Touba gi ñu delluwaat si màggal Touba waaw màggal Touba gi bëgg suñ Touba baax na lool yaakaar suñ Touba baax na lool dëgg la waaye li gën dëgg mooy topp njàngale suñ Touba njàngale te suñ Touba li mu bëgg dëgg si taalibe mooy lan mooy taalibe bu topp lislaam waaw fexe xam ni julli fexe xam ni ñuy wooree fexe xam sax ni ajee màkk ba pare am comportement adduna xam ni dina say dëkkandoo da nga xam diine ji ba pare mën a ànd ak jamono ndeysaan mën a wax ak nit ñi mën a communiquer nit ñi mën a defar nit ñi mën a tolloog ñoom mën a dundal ñoom jamono ndeysaan bay aj sa bopp fu agul ndax ku aju yaa ngi suuf waaye ku nekk suuf yaa ngi si kaw ku aj sa bopp yaa ngi suuf waaye ku nekk suuf yaa ngi ci kaw waaw dañ mag daana wax naan toog suuf de li ko tax am solo moo loo fekkee kenn du tuutal kenn du suufal ndax suufee moom waaw ñu ne mbooloo na waa toog si kaw siège bu ñu waxee ay xale wàcce jugal seef moo si toog boobu yaa waye di sa bopp waaw boo ñu ko toog suuf kenn du la wàccal ndax suuf kenn du fa wàcc lu nit kon nit ki bu moomale boppam moom moomut ndax yàlla dafa wax ne ñi gën si nit ñi ñi gën si nit ñi mooy ki ko gën a ragal yaa ayyuhan naas yaa ayyuhan naas la wax yéen nit ñi dama leen a bind ngeen uute ay xeet su xaban a xabaay la loolu nag li taxaw ngir ngeen xam ndax inda akramakum ki gën ci yéen inda llahi fi man atqaakum mooy ki ma gën a ragal dama leen bind uute leen ngeen ay séeréer ay joola ay tukkuloo xees ñuul weex xonq taxul ngeen gënante de gënante bi leen dong la de mooy ki mu gën a ragal yàlla kon maanaam naar bi gënul nit ku ñuul gi nit ku ñuul gënul tubaab bi gënul inde bi gënul maanaam amul kenn ku gën ci xeet ci der gën daa sëñ bi boo ko bay xam dëgg mooy lan mooy bis yow maa xëy na nga xam dañu xam ko gën Yang waaye fii nag man ñu fay yaakaarante ndax nit dinaa nit dafa lëndëm waaye na ngay wax ne man damaa lëndëm lu wax nit dafa lëndëm da ngay wax man damaa lëndëm waaw ndax xam nga sa lëndëm pourtant mën ngaa lëndëm ka fekk ki nga den dafa leer naa ñu yow yaa lëndëm yow nga gis lëndëm bëgg kaa moom rek ki leer kon nag suñu Mahmoud TV émission baa ngi may yàgg te xam naa leen dañu war a ñu koy signalé sax temps bi xam naa des mais xam naa ne mbokku téléspectateurs yi doyaluñ mais xam naa rek di ñàkk dinañ ko dagg foofu mais comme ni ko Cheikh bi waxee rek muy màggal gi nga xam ne ki fa wootee mooy ki demoon Gabon du jar ma fiy jaaral sax parce que xam naa ni gars yi macha allah ñu ngi tàqamti ko wala nee na nag lu neex du doy nañ ko yemale foofu kon mbokku téléspectateurs yi dégg ngeen lu Cheikh bi développé bi si wàllu jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba jullit nan la war a dundee ak taalibe kon boog nan la war a dundee ak sëriñam jullit nan la war a dundee ak moromam Cheikh bi jàngal nañu ko si génnam jàngal nañu ko si ñoom bindal ñu ko si ay téere waaye itam moom woote bis bi nga xamante ne moom mooy 18 safar 18 safar gi nag balaa muy ñëw premier safar ba 18 safar murid yi dañuy faral di defar safar Cheikh bi kañ ngay def sa safar yow waaw sama safar de balaa ma koy wax naa dénk taalibe yi ñu gën a am ak taalibe ñama taalibe yoonu muy ñaar rek moo fi nekk ñu ñaar ya sëriñ bi ak taalibe bi sëriñ bi ak taalibe bi dëgg la Sëriñ Tuubaa mooy sëriñ bi Cheikh Fall mooy taalibe bi ku bëgg rek taalibe toppa Cheikh Fall ku bëgg sëriñ nag royo Sëriñ Tuubaa ñaar yooyu keek mooy am muy Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall sëriñ nag li wàcc moom ci taalibeem mooy mu xamal ko yàlla nampatal ko ci yàlla ci meewu yàlla yi mu nampatal ko ci sëriñ dafa am ñaari ween muy ñaar ya muy wenn xaqiqa ak wenn sarixa bu la nampalee sarixa ba nga mànne mu wëlbati la comme ndax ni wëlbati loom ci wenn xaqiqa nampal si boo génnee boo gallee ñëpp xam ne yow namp nga ñaari wenn lislaam
sëñ loolu seq taalibe fexe muy xam coolee adduna mu fexe di ko taxaw di ko nit ñi dëgg la fexe ëllëg yow ma xiyaam ak bàmmeel yëpp mu fexe muccal ko si parce que loolu jaay sëriñ bu nit ñëwee soon yëbbu naa si yow yaakaar naa yow boo am jot booy na la wet sax ndax war na la tiital ndax nit bàyyi léppam ñëw jëbbu si joxe bakkanam adduna àllaaxira kooku yow warutal na la sax dëgg la yow taalibe bi tamit li wax dëgg ne sëriñ mooy ki nga xam ne nga yaakaar si lu gën a rëy ci moom muy mbëgg la bàmmeel muccal la si ak bis penc ci coono mu wàcce la ko kooku waroo kaa yemale kenn war ko yemale kenn war nga respecté ko jox ko cër dëgg la même ab sëriñ sax boo ko melee sax waroo feeñ mais warut a feeñ naanaa xama ab taalibe bi melee sëriñam lépp lu mu jëfoon si baax day yàquwaat bis bi day tàmbali zéro day tàmbali zéro ne ab sëriñ waroo kaa melee ko waroo kaa merloo waroo kaa merloo war nga fexe ba xam li melloo sëñ bi nga koy daw fexe xam li bëgg sëñ bi nga siy dox bii da koy daw bii nga si dox fexe ba tamit sëñ bi loo waxee loo naqari sax yow fexe nga wax tëbbi sa soxal bi ba xam ne sëñ bi war am loo naqari ci moom surtout maa nag sëñ bi nga xam ne sëñ tërbi la dalaa jege si ndaw yow mu ne ko dara xamoo dara mu teetale di la yar dëgg la di la jàng diine di la jàng sariya di la jàng adduna jamono léegi da ngay dem ba màgg ba tàmmee dëggal tuuti rek tàmmee foofu daal affecté rek tàmmee fi mu doon si mu yàgg gën waaw man sëriñ bi dara la sol xama sol waaw waaw tamit du suuf daal sana sim daa bëgg yomb daa bëgg yomb waaw sim day woo ñaari fan na la addi laa soxla nga bett ko mi lekk ginaar nga naan addi gi mi laaj ginaar la koy lekkee ginaar la koy lekkee te sëñ bi te mi ñaata yoon la lekk ay mbaxal ak i cere ngi sa jëmb ju yow ñaata yoon ñaata yoon la France ay mbaar ñaata yoon la France néegu ñax ñaata yoon la France kër gu amul sàkket ñaata yoon la ñàkk nelaw ñaata yoon ñàkk nelaw ngi si jëmb ji kon boo ko koo xam ne nag koo xam ne dalaa jox ko defal lépp loo ko defal doyul loo ko defal doyul ab taalibe bi li ko wax diggante sëriñam mooy mi joxe addiya kay liggéey ko sopp ko tuuba li habdin muridin saadixin doxumu bi xidmatin aw bi hubbin aw haddiyaati macha allah kon nag suñu safar gi dimanche la incha allah ginnaaw waatu suba waaw incha allah suba la ajuma ginnaaw suba la ginnaaw suba la samedi ginnaaw waatu suba la dimanche dimanche nag incha allah bëgg neen ñëpp teew incha allah waa Kër Mbaye Fall waa Jàmmagën waa ñëpp ñu ma xam rek bëgg naa ñu teew si bis bi ndax bis bi nekk bis bi ma ñëw ndax bis bi yoo xam ne si la examen def examen ba xam ne sama màgg dana dox wala dox kon da ngay examen damay tànnaas ba xam damay xool terrain bi xool taale bi ba xam yëngal leen si bis bi boo xool leen ndax màgg gi ñu jëm comme équipe bi nag leen natt waa équipe bi balaa final bi di ñëw waaw il faut ñu def mouvement yi entraînement xaw ufali tuuti yëngal seen tànk yi defal waat baax yëngalaat xol yi waaw defee nag yeetalaat yéene yi bu noppee rek ma daw jiitu leen Touba nga daw jiitu leen Touba jël sama portable du si kër ba mu fees dell ku nekk ma laaj foo toll waaw nga dem préparé bërëb bi terrain bi bu ñëwee kon coach moo war a jiitu terrain ba waaw entraîneur kay kenn du ko jiitu terrain ba ndeysaan entraîneur xam ne football de waaw lu baax si football moo ko def entraîneur football waaye lu baax si football moo ko def dëgg la kon nag ñun taxawaay entraîneur leen taxaw kon àggee nag sa terrain ba am na benn terrain bi ñu war a football terrain bi tool bu yaatu la muy Touba ab tool bi yaatu la xam ne yow xanaa xamoo Touba suñ Touba xam ne fan la ko tuddee ak garab gu nekk àjjana inna lisina amanu wa amilu salihati Touba doo mos na ma abi Touba googu mooy Touba gi mooy Touba gi suñ Touba tuddee Touba gi garab gu nekk bi àjjana garab goo xam ne bépp xeeti meññ mu ci garab bi ba xam nga ne di wolof di pare di wax ne trondo dina jël si morom ka ay jikko yu bëri Touba xam nga kon jël na garab googu kooku moom daa jël jikko yëpp moom daa doon dafa ndax Touba boo demee màggal façon nit bu nekk nga fay fekk façon ñam bu nekk nga fay fekk kon garab googu Touba jël na turandooram kon mbokk ñoon lay woo safar gi di ñaan ngeen bàyyi si xel dimanche incha allah ngeen teel a ñëw takk laxasaa yi maa ngi wàcc foofu kàddu yi ndax lu neex du doy ka lu dul jeex man tax ma mënul doyal waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh macha allah kon mbokk téléspectateurs yi dégg ngeen ko Cheikh Tayssir muy koo xamante ni mu ngi dëkk diwaanu Kër Mbaye Fall Ridis nekk koo xamante ni comme ni ñu ko waxee si doorteel émission bi muy jullit yàlla waaye itam muy liggéeykatu l'islam mu nekk koo xamante ni mu ngi yar jullit yàlla yi di leen jàngal téere mag ñu baax ñi rawatina ñuy yëngatu si wàllu yoonu murit maanaam daal si gàttal Cheikh Tayssir mu ngi liggéeyal Sëñ Touba
waaye mu ngi liggéeyal diine mu ngi liggéeyal rasulullah mu ngi yar jullit yàlla yi kon bis boobu Cheikh bi xam nga woo murid yi Tijaani woo naa leen xam nga sax dinaa ko wax samay jeexal xaadiri ñëw leen laayee ni ñëw leen képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ñëwal adresse bi nag Kër Mbaye Fall Ridis numéro téléphone yooyu nekk si barre écran bi di jot ñi koy wax jàng nga numéro yooyu boo si wootee di nga jot Cheikh Tayssir boo ko jotul numéro buy daw si suufu écran bi muy numéro service commercial bu Mahmoud TV boo jokkoo ak ñun di leen la tegtal kon bis baa ngoog xam nga tax moo ñoo ñëpp dama xam ne Cheikh Ahmadou Bamba ba mu digal liggéeyal murid kese xam nga ni murid ëpp la ñu Tuubaa xam ngeen loolu ba bis ba kon mbokk yi mu ngi noonu muy bis bu am solo loolu kon naka ñëpp waajal muy safar gi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall Ridis le 11 août incha allahu rabbi muy bis bi nga xamante ne nag képp koo xam ne teew nga fi di nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba liggéeyoon na sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal na jullit yi ak réserve xam nga réserve mooy nday biy togg day am lu neex loo xam da ngay dencal doy ba guddi bu jox leen ko sëñ Tuubaa loolu la ñuy dendal màggal safar gi lañ ñu koy mosal màggal ga lañ ñu koy jox kon mbokk téléspectateurs yi jërë ngeen jëf ba beneen numéro émission bi nga xamante ni moom moo di émission daaray mag ñi jërë ngeen jëf. Sénégal di réew moo xam ne saa su nekk bëgg neen ñeneen di wax seen wàllu doxinu réew maanaam lu jëm si wàllu actualité bi ak diine ji ba tax Mahmoud TV indi leen émission bu bees tax ñu siy waxtaanee diine ak jamono muy daaray mag ñi ñu si àndal mooy Cheikh Ibrahima ñu gën ko menee si Cheikh Tayssir daaray mag ñi fii si Mahmoud TV.